wallaay Achim defe woon naa ne dañuy mbalak nag de pour mën promoteur la waa làmb ji pour man dañuy mbalak de yàlla xam ne depuis barkaati démb laa dégg kii bi xibaar bi may def sa post naan j'exige que ñu wax Aziz Ndiaye boppam na ko stade bii di stade Léopold Abdoulaye Wade du pour bëre wallaay Achim ba may waxee yow nii pour man dañuy kaf ne ko ñoom dañuy dëggal dañuy laaj stade bi pour bëre ci xamoo leen seen bopp xamoo leen seen bopp wallaay Achim xamoo leen seen bopp dama xam ne suñu stade bii Abdoulaye Wade ak ni mu bindoo ak li nga xam ne aussi mooy ressource yu ci nekk architecture bi ak matériaux yi nga xam ne ñoo composé waxuma matériel de le matériau yi ñu defaree chaise yi vitres yi pelouse bi camp yi ak les portes escalier tout dans sa globalité le matériau qui le compose mooy stade boobu noonu nga xam ne tout est fragile tout ñoom waa ëxlu làmb ñoom ñu ne yooyu yaay Aziz Ndiaye ci dëgër fitam ne dañ ko jox stade bi da ciy tëgg ay làmb ma wax yeneen ancien mbër nga xam ne ñoom ci seen bopp war nañ posé wu laa ay question naan ñun lan lañ war a jaral sénégalais yi ñoom bëri war nañoo posé seen bopp question ñu commencé ko ci anciens yi ba fii nii ñu xool sénégalais yi fu ko làmb Sénégal fu ko làmb jëlee fu mu ko yóbbu ñu xool ñoom lan lañ war a jaral sénégalais ba sénégalais yi jël seenu stade ñi bu football bi ñu sutur di ci dalal les autres pays ginnaaw ñoom bañ amee seen stade ba pare maanaam ñu jël ko na dañ leen koy jox pour que ñoom ñu dem bëri fa waaye nag wane ngeen seen bopp wax ngeen ne maanaam fi leen sénégalais yi teg fi leen di xool foofa ngeen ne ndax bu ngeen amoon tuuti intelligence di ngeen xam ce que ça veut dire wala ngeen gëstu lan mooy une pelouse hybride waxatuma la nag mu nekk ci dans un stade fermé nga xam ne entretien bi rek c'est autre chose maanaam même bu dara xewul c'est très très difficile d'entretenir cette pelouse ci sa stade bi nga xam ne si nii dafa fermé ngeen war a nag ñëw yéen des mbër que vous êtes ak seeni xarfa xufa ak seeni xaafa xufa nga xam ne kenn xamul mélange de quoi et de quoi la ngeen ñëw lal seeni saaku lal seen suuf ca digg ba nga xam ne en moins yéen seen présence ci stade bi 20 minutes seen présence 20 minutes ci biir stade bi rek abîmer na détruire na suñu pelouse ba nga xam ne les réparations vont valoir 5 fois plus que li ngeen di fay stade bi yéen a ñàkk bopp yéen a ñàkk xam-xam yéen ay cancre te yéen a ñàkk xam seen bopp sans parler de quoi des tribunes seen lii ñu leen defaral ngeen ci doon bëri ñun ñëpp gisoon nañu mel dañ koy defar ba mu ne nooj rafet ba dee ami sees yu silwiise ñu bàyyi ko xel pour que nit yu silwiise ñëw toog ci seetaan làmb ngeen ñëw di fa rayante di ko xaañante wekki ko ba fii ni bu ngeen demee seen xott yi amatu leen siège yu ngeen ko teg fi ngeen koy teg rek mooy ci ay dër lam des waa loose ngeen ne yéen ñoo ñee nga xam dañ leen a defal benn chose ne leen yéen a ko moom seen yëf la sàmm leen ko ngeen jël ko tojate ko yàqate ko dana leen jox stade bi nga xam ne waa ahlu football ñoo ko moom ngeen dem defal leen la même chose yàqal leen seen pelouse yàqal leen seeni chaise damaa yaakaar ne ngeen a màndi woon bi ngeen di laaj stade bi da ngeen a màndi da ngeen di màndi bref yéen a ñàkk jom
troisième chose mooy insécurité bi nekk ci yéen yóbbu leen ci stade boo xam ne ay verre ñoo fa ne. ay verre ñoo fa nekk ay vitre nga xam ne yéen làmb bu amee supporter ku ne na ngay mën a fexe lu ñuy wax jam fexe dugal lu ñaw rek nga dugalaale biir stade boo dem fekk ko biir stade nag day gën a yomb moom rayante ba ak jamante ba day gën a yomb ak xottente ba. verre yoo xam ne nga naan ni sa loxo danga koy pisnet rek mu daal di toj nga jël ci nga jël utiliser ni nga ko utiliser jamante ku la neex. làmb mooy li nga xam ne tey ji bu ne am na ñi ñëw di ko seetaan si seenu fit du dal. ñi nga xam ne koñ yi nga xam ne fa la mbëree jóge seeni fit du dal. koñ bi ñu ñëw bëree si seeni fit du dal. même ñiy romb koñ boobu sax heure bëre bi seenu fit du dal. maanaam ndax lan ndax violence ngeen jël ko moomale ko seen bopp cërale ko seen bopp nga xam ne kaay leen ñu tëgg làmb dama ko tuddee fi ne nii kaay leen def violence kaay leen terroriser les Sénégalais. Et pour conclure, j'aimerais vraiment demander à ces gens-là lan la Sénégal lan la ko làmb defaral fan la ko làmb jële yóbbu ko feneen lan làmb masa dugal ci réew mi. ndax ba ngeen di Sénégal ba Sénégal gis ngeen avion ñu duy ko ba mu fees ñu ne kat dañoo dem seetaani làmb waa extérieur wala occidentaux yi ñëw na dañuy seetaan si làmb nga xam ne loolu day bokk ci yóbbu développer économie réew. football de au moins gis nañ ne buñ coupe d'Afrique fu nit jóge ci àddina dem seetaani ko. coupe du monde même chose dëkk yu ci bëreet li nga xam ne moom lañ am sport dem nañ civiliser nañ ci. te jox nañ ko place am weg nañ ko ba nga xam ne ay yeneen yu dëkk dañ ñëw découvrir ñëw foofu noonu doon dund kook ñoom kaf ak ñoom reetaan ak ñoom yokk économie ba waaye du làmb gii ma gis de làmb bi gisaguma kum jaral nga dagg biir na ngay seetaan si làmb ndax xam nañ ne ku ko def mooy yaa ngi tayle sa bakkan bii ndax si kook ñoo xam ne si nii dañoo civilisé comme nag manque de civilisation ngeen woote ak terroriser nit ñi nga xam ne ñoom ngeen bokkal réew mi bu ngeen tëggee seen làmb nañ leen bàyyi ci seen stade bee yéen a ko moom bàyyi leen ak seen stade vide de chaise ñu bàyyi leen ngeen organiser ko seen biir ngeen dugg fa yéen seen bopp ngeen reyante seen biir bu ngeen génnee ñun ñu suñ yoon nekku ci ñu seetaan. lii mooy li am lii mooy liñ ciy dox dëgg yàlla Dame Mbodj moom suñ xel dal na ci moom xam na ne suñ stade bii du leen ko jox ngeen di bëri duñ leen ko jox de ñoo bañ wallaay asi waa ahlu làmb ñoo xorom rek